liñ fi dajé tay liñ fi dajalé nak yakarna lu ama am solo la ndax ku nek xamna ni ARD Turbel yag na liggéey lool ci walum immigration moy tukki ndaw ñi ak askan bi nek ci région de Turbel lu xawa mat at nak dañu amone xalaat bu kawé ngir ñepp ñi nga xamné dañuy yëngutu ci walum immigration té sen service yi bokké wuñu ñi ngi ci ARD ñi ngi ci yenen service technique yu état bi bot ñi ngi ci ay projet programme ñun ñu xalaatone tek ben kurel bo xamné mom moy dajolé ñepp ñuy bok di yëkëti ndo di dorondo ci lolu nak OIM bi nga xamné mom moy bankasu Nations Unies bi yëngutu ci walum immigration bi mu déggé mbeubut bobu ci ñiapandalu point focal bi nga xamné mo nek région de Djurbel muy Seigne Abdou Khader Gueye ci la OIM xalaat né warna jappalé ARD ci initiative bobu ngir ñu dajalé acteur yi motax tay ñu woté concertation avec tous les acteurs yi nga xamné dañuy yëngutu ci walum migration mais activité bobu aussi dafa lambo ñaari fan bu ñëk bi moy bu wéso dajalé biñuy dajalé acteur yi OIM dafa am ay migrants yu bari yo xamné dalen réintégrer ci retour volontaire bi nga xamné ñoñu amon nañ ko tan nañu nak tay lu wara tollu ci juroom fukk migrants yo xamné OIM réintégrer lañ jappalé lañ ci ay activité ñu profito ci nak owale ci yenn service technique yi nga xamné ñom dañuy def assistance technique dédiée aux migrants et aux autres acteurs économiques donc lolu mom moy solo ndaje bi tay fi ci djurma fi mom yatuna bi ci ñeuk yakarna mom waxnako ci walum tubab moy ñibisi gi dafa melne ñu ci bari dañ ci and waye nak ñom doole biñu am pour jappale ñoñu di ñibisi doole bobu xeyna dafa new ndax liñu am ci kom pour réintégrer du mëna daj ñepp donc dafa am liggéey bu am solo bo xamné dafa nek ci ginnaw pour def tanef bu jup ngir jappalé ñi xamné ñom ñoko gëna yeyo donc loolu bokku na ci premier défi yi nga xamné wax nako ñaaral bi aussi ñun ñepp ñu mën ko déggo moy ndaw ñi bari na ñu ngi am volonté ñibisi mais amna ñeneen ño xamne tamit fuñu tollu ñi ngi tek ay pexé pour génn réew mi donc benen défi bi ëpp solo aussi moy yane opportunité lañu mëna tek ci loxo ndaw ñooñu ngir lañuy sakku ji bitim réew ñu am lu ko gën fuuf fi ci réew mi pour mëna tok liggéey fi tekké fi ba dootu ñu am benn bëgg pour dem ci bitim réew ñettelu défi bi suma ko mëne tanké nonu moy ñi yëngatu ci walum immigration dañoo xawa bari waye nak doole ji dafa tassaro donc bokku na ci liñu gëna yobbu ci ñu dajé tay moy ñu boole doole yoy ndax ARD amna fann bo xamné mi ngi ci dox bo démé fu ci melné NPH amna ay projet yo xamné ñom dañ ko dëjé exclusivement ñi xamné dañuy tukki nga dem pôle emploi non lañ koy défé ak yenen service yi nek ci région bi donc buñu dajalé doole yoyu dana gëna efficace ci bénéficiaire yi xamné ñom ño taxajuk projet bi kon dañuy santane bu baax OIM ci jappalé bi xamné mi ngi koy jappalé pour ñu am ndaje bi danañu amat sax benen ndaje bo xamné ñom danañ ci jappat pour cadre bobu nonu ñu wara tek ñu déggo nak ci ben feuille de route bo xamné buñ ko téggé migrants yi danañ ci gis sen bop ñi xamné aussi am nañu yéene tukki xeyna danañ len convaincre ba ñu gëna gëm sen bop gëna japp né fi ci Sénégal mën nañ fi liggéeyé mën fi tékité do genn dem rew bu féké ci walu OIM ñom projet bi ñing koy doxal ci région Sénégal yépp muy fukki région ak ñent buñu ñëwé nak fi ci région de Djurbel ñett département yépp bénéficier wu nañ ci ndax gis ngeen ci salle bi ay migrants yo xamné département Mbacké lañu bayé ko
am ñu dëkk fii ci département Diourbel, am na aussi benn groupe boo xam ne Bambey la ñu jógee. Donc projet bi comme moom ni mu ko waxee ci kàllaam tubaab 6 millions d'euros la. Donc ñu ngi ko démarré depuis lu war a toll at. Buñ ko tekkee ci CFA dana xaw a jege lu war a toll ci 4 milliards, donc ci franc CFA, donc muy 6 millions d'euros. Donc dinañ ci gunge nag région Diourbel ci muy def ay ndaje yu am solo yoo xam ne danañ ci tënk ay xeltu ak ay xalaat yoo xam ne buñ ko doxalee dana yóbbu immigration ca kanam ak fañ ko sàkku. Li nga junj noonu sax dafa dëppoo ak actualité, parce que démb rek am na drame bu xaw a métti sax bu am fii ci région de Saint Louis, muy wane ne malgré effort yi ñi ngi koy def mais jeunes yi dafa mel ne ba tey ñoom seen xel dafa nekk ci tukki. Li waraloon nag mooy ñun ñoo war a xoolaat un peu l' efficacité de nos interventions. Waaw, ñi ngi teg ay jéego terewul saa bu nu xëyee rek ndaw ñi ñi ngi dem. Loolu nag daf ñuy poussé à ce que ñu xalaat est ce que intervention yi ñuy def dëppoo na ak bëgg-bëggu ndaw ñi ci ñoom li nu bëgg def ci wàllum liggéey. Bokk na sax ci li ñuy séntu ci waxtaan wi, ñoom acteurs yooyu nga xam ne dañoo demoon tukki ji ba ñëw ñu wan ñu ay yoon yoo xam ne buñ ci jaaree dana dëppoo ak seen i bëgg-bëgg jëm ci wàllum liggéey fii ci région de Diourbel. Bon, xalaat biñ ci am rek mooy région bu ne fi nga mën a jaar pour accompagner say migrants mooy nga sukkandiku ko ci potentialité yi nga xam ne ñoo am ci région boobu. Donc danañ ci waxtaan fii ak ci kanam buñ ci duggee, donc recueillir ci xalaatu acteurs yi pour gën a mën a améliorer suñu intervention. Dundin bi moom metti woon na trop, ndax bi ñuy jógee fii, bi ñuy jógee Sénégal di génn metti woon na trop, ndax yoroon sa liggéey di ci liggéey ba gisatoo ci sa bopp nga génn dem foofu mu gën a mettiwaat ba nga xam ne nii yow pour nga dellu si rek problème la. Nga gis koo xam ne dafa la jàppandin nga dellu si sa réew mu di la financé di la jàppale ci li nga xam ne yaa ngi ciy liggéey, kooku duñ def li dul sant ko di ko gërëm. Wax dëgg yàlla rafet na trop ni nga xam ne noonu la ñu OM di jàppalee, ndax ki nga xam ne nii yow da ngaa demoon jaay sa matériel dem dikkaat nekkaat à zéro mu jëndaat la ay machine jox la nga nekkaat di taqali, kooku wax dëgg yàlla doo def lu dul sant ko. Bi ma jógee Sénégal maa ngi def Mali. Bi ma jógee Mali am naa fa 6 mois. Bi ma jógee Mali dem Burkina am fa 10 mois. Bi ma jógee Burkina ñëw Niger. Bi ma ñëwee Niger am naa fa 1 an et demi. Bi ma jógee Niger maa ngi dem Tchad. Bi ma demee Tchad am naa fa 2 ans. Doon dugg Libye ñu retourné ma jàpp ma foofu ci kii ba noonu ci frontière Tchad yi ma yàgg fa lool. Ñu doon maa bàyyi ma retourné waat ñëwaat Niger. Bi ma ñëwee Niger nag foofu laa dem ci OM mu andiwaat ma Sénégal, jàppale ma mu ñëwaat Sénégal. Waaye dundin bi metti woon na trop, ndax bu fay fekkente da ngaa yor soxna yor ay njaboot di leen dundal dem ba yow dépasse bi nga leen di jox sax mënutoo ko am. Bu boobaa xam nga ne day doy waar lool pour nga mënoo toog di leen xool, il faut nga jéem a génn wut leen loo xam ne moom ci nga leen di dundalee. Waaye nit moom mënoo yor ak njaboot toog di leen xool noonu, loolu moo waraloon ñu génn. Am na ñoo xam ne nii moom ba léegi ñu ngi ci xalaat pour dem, waaye man xalaatuma pour génnaat Sénégal ndax xam naa li ma daj ci àll bi, ndax te yaakaar naa ne li ma daj ci àll bi su ma toogee fii nii gëm sama bopp yaakaar naa ne fu ma àggoon bu njëkk danaa jéem a weesu foofu noonu. Ndax maa ngi commencé waat sama liggéey, sama client yi ñu bëri demoon nañ, waaye am na ñu moo xam ne ñu commencé waat di ñëw may liggéeyaat waaw.